auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare te di ñaan ci barkeb Serigne Touba yàlla may tawfeex xam ngeen ne ñu ngi fii ci Darou Khoudoss ñu koy wax daara ji di dëkkub Serigne Makhtar di dëkk boo xam ne Serigne Makhtar Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko dénkoon dëkk bi di dëkk bu barkeer waaye di dëkk bu leer di dëkk boo xam ne bari na lu fay aji di fajoon saa su ne nag ñett fan baraxlu ñuy jugee ci barab yu bari di ñëw di màggal ci dëkk bu tedd bi nga xam ne mooy daara ji ñu ko naan Darou Khoudoss bu ko defee kër gi nag mooy kër sëñ Amdi Makhtar di kër goo xam ne kenn ci njabootuk sëñ Makhtar gi fi la njabootam nekk di ko màggalal te di ko ci ñaanal suñu borom defal ko tawfeex njaboot gi di màggalal sëñ Makhtar ñoom ñu ngi fii xam ngeen ne boo leen gisee bernde yi nga xam ne moom mooy yëpp ngeen xam ne ñu ngi ci mbégte màggal gi moo waral ñu ñëw fi ngir màggalal Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye fàttali ko Serigne Makhtar bernde yi nga xam ne nag moo am ci kër Serigne Amdi Makhtar ak njabootam ak ay taalibeem ñoom ñoo ko jaayante ngir lan ngir gan ñi nga xam ne ñooy juge ci àdduna bi fu waay mën a juge rek boo ñëwee sa xol dana sedd danañ la jox bernde danañ la jox lépp loo xam ne yittewoo nga ko moo waral fu ne àdduna bi juge fa di ñëw ci kër Serigne Makhtar fii nag day kër goo xam ne macha allah lépp nga fi ñu ànd ak télé bu mag bii nga xam ne mooy Ndiobène TV mu ñëwoon doon wan ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi ak ñi nga xam ne am nañ yéen a ñëw te ñëwuñu bu ñu gisee lii seen xol dana sedd Ndiobène TV mooy ñaan màggalug jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Memang lima sendiri dama jàpp ci camarade yaa jàpp la imposé to jé dama far force dama koy auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba nu sante yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin ci bis bu tedd bi nga xam ne daaw xam ngeen ne taxawoon nañ fii ngir màggal bisu Cheikh Mouhamadul Moustapha di ñett fan yi baraxlu waaye ñu ci fàttali ko jàmbaar ju mag muy Serigne Makhtar Diop Cumpu waa këram ak ay taalibeem ak ay soppeem di ko fàttaliku di ko màggal lenn ci njabootu maam Abdou Koumba nekk ci biir kër gi doon ay jàmbaar lool fekk si seenu sëriñ di seen lépp muy Serigne Cheikh Diop di doomi Serigne Makhtar Diop di xalifaam ñu ngi nii tey nag ci kër xalifa bi di ko ñaanal ci barkeb Serigne Touba yàlla ko fi yàlla yàggal te wéral ko ñu jàkkaarloog suñu mag ju baax ji Serigne Ibra Gueye ak mboolem mi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp ci biir kër Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Makhtar Serigne bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di jëwriñ ji di tur wi Serigne Cheikh Thiam waa kay kon dañuy jox Serigne Ibrahima mu présenté ñu jëwriñ ji présenté ñu liggéey bi kon bisimilah Serigne Ibra Gueye. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki julli ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal yàlla suñu borom dafa leen jàmm di ñaanal Serigne Cheikh Diop Makhtar mu yàgg fi lool di ak mboolem dëgër Serigne Makhtar Diop gi di wax ne ñu ngi fii ci liggéey bi ci kër Serigne Cheikh Diop Makhtar di xalifa Serigne Makhtar Diop di sant bu baax a baax itam di sant ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi
kër gi muy ku ci mel ne ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci liggéey bi fii nga xam ne ñoo fi nekk ku ci mel ne sunu jëwriñ Malal Nger ak Cheikh Thiam di waa Thiès Ibra Gueye di waa Mbacke présenté fi waa Mbacke Malal mii présenté fi mboolem ku dëkk Kër Amadou Yàlla waa Touba ñi ngi fi ku mel ne Maguette Diop mi ngi fi di rakki dànga ñu bokk ñu ak liggéey bi di wax ne jëwriñ yi moom ñu ngi nii mooy sëñ dànga sëñ Malal Nger sëñ Cheikh Thiam mi ak man mi nga xam ne maa topp seen gannaaw kon li ci jot a wax dinañ ko bàyyee sëñ Maguette Diop ak sëñ dànga mi ak sëñ Cheikh Thiam ñu wax ji bisimilah kon sëñ dànga ñu ngi leen nuyu leen siyaare leen ñaanal jàmm di ñaanal Serigne Cheikh Diop Makhtar mu yàgg fi ci kër gi di gannaaw loolu ñoo ngi gërëm sëñ Ibra Gueye ak Cheikh Thiam mi ñu ngi leen dollee sant di leen wax ne moom Daaru Xudoos moom képp koo xëy si ne nee na la ñetti fanu baraxlu jub na rek boo def taalibe rek te nga yaakaar Serigne Makhtar Diop rek mooy nga ñëw liggéeyal sëñ bi te gone yi am nañ pas-pas am nañ jom te am nañ ci fulla it te it boo la ñuy tuyee dara ci wax lu may koo ci gis da ngay defe ne sa morom moo nekk nii mag mën naa wax ak gone mën naa wax ak mag te li ko waral mooy maanaam joxante cër nun ñëpp suñ biir kon nag li ñuy ñaan yàlla mooy at mu jot rek lu man rek bu déwénee rek ñu ngi koy ñaan yàlla rek loola gën a yokk ndax nun lu baax rek lañ bëgg te di ñaanal sëñ Njañ Diop mi taaw sëñ Cheikh Diop ak rakkam di sëriñ Xaadim ak xale yi ci kër gi yëpp wax dëgg yàlla ñu ngi leen di siyaare seen taxawaay rafet na lool li leen di ñaanal mooy ñu yàgg te wér kon nag sëñ Cheikh ñu ngi leen jox kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di siyaare yëpp ñuy dégg ñu wéy di Serigne Cheikh Diop ñi nga xamante ne mooy suñu wasila ñun ñëpp ñu ngi leen di siyaare maanaam wax ji man damaa mun lay wax naa bàyyi sama rakk ji mu waxal ma. asalaamaaleykum wa rahmatulah dañuy siyaare bu baax waa kër gi yëpp di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Serigne Cheikh Makhtar Diop di ñaan yàlla di doon aw fanam wéral bu juróom ba li mu naal ci kër Serigne Makhtar yëpp mu defe ko ni mu ko bëggee ba naal yeneen naal barke borom Tuubaa ñu ngi siyaare bu baax di siyaare suñuy jëwriñ yëpp di sëñ Ibra sëñ Malal ak sëñ Cheikh Thiam mi nga xam ne sama mag la amaana day ndigal rek ñuy wax waaye doonul lu nu ma ne waaye ndigal nag moom da ngay daal di jëfe rek ñu ngi siyaare baax liggéey bi nag moom nii rek la demee comme ni ko ñëpp gisee rek kër sëñ Makhtar moom dañ ci di ay donga yoo xam ni ndigal dong lañ ciy doxe li nu digal la ñuy jëfe lu nu digalul ñu laaj ndigal rek bu ñu joxee ndigal ñu daal di jëfe loolu rek mooy liggéey bi amaana xëy na wax ji mu mëliwun ko comme di ngeen ñoo fekk ci waañ wi ñu ngi tuub bu baax a baax di jéggalu ci kàddu yi xanaa di sant rek ak liggéey bi ñaan yàlla nangul na ko bu baax ak barkatu waa jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen kàddu yi kon incha allah rabbi ñu ngi ci màggal gi ba léegi incha allah rabbi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf